yéenay bàyyi seen télévision Ndiaye Pro nag nee naa la mooy seen télévision bi nga xam ne si ne moo gën a rëy ci Bawol bi ba tax na nag waxoon na leen ko di waxtaanee lu bëri ci li nga xam ne wàllum actualité mooy animation Soxna Diarra Bousso mooy benn jigéen gi am màggal gi jigéen gi nga xam ne liggéeyal na borom këram jigéen gi nga xam ne si ne ba mu dem kër borom këram waxoon na ne bu Seydina Muhammad dong yëmuloon ci yonent bi dina fa jur yonent jigéen gi nga xam ne si ne am na ñaanu borom këram ba indi ñu fi ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di jigéen gi nga xam ne moo am benn màggal gi borom la le 10 février incha allah rabbi waaye nag bala ñoo commencé dañ leen di may benn Soxna Diarra Bousso bi nga xam ne soxna Fatou Niane moo ko way kon nag ñu dem jaara soxna jaara mam jaara kenn du mel ni mam jaara soxna jaara mam jaara kenn du mel ni mam Bousso Bali soxna jaara mam jaara billahi walay loolu dëgg la soxna jaara mam jaara ana soppe soxna jaara yëngu leen soxna jaara mam koy may waa Touba Ijab bi nga xam ne ñoo ma habillé nee naa leen xale yi ay jeunes yi ndaw xale yi ndaw yoo xam ne si ne tamit ñi ngi ci liggéey ba tey ne lu yiw rek la ñuy defar lu yiw yoo xam ne si ne yéen maam jaare yéen waa a jigéen ñi nga xam ne si ne war ngeen cee jël exemple di ko may waa Ijab Touba waaye maa ngi koy may sama papa bi nga xam ne tamit moo choisir noo bu baax bi di Soxna Diarra di ko ñaanal nag fa mu tëdd yal na ko yàlla xaaree àjjana yërëm ko te yeexee ñu fa mu nekk gënal ko fa mu jugee nee naa leen kooku mooy Soxna Diarra Bousso borom le 10 février incha allah rabbi nañ ko waa ñun ñëpp ñu dem Porokhane xam naa moom dama leen invité incha allah rabbi waaye maa ngi koy woyee sama yaay ju baax di soxna Laat Gueye di ko may lépp di ko may koo xam ne si ne yaa ngi bëggee maam Diarra Xuma waaye di ko may fans yi di ko may ñëpp maa ngi koy may waa Ndiaye Pro di ko may képp koo xam ne si ne yaa ngi suivre Ndiaye Pro di ko may askan bi yëpp waaw maa ngi koy may aussi waa groupe Fidèle nag kooku ñu koy wax Anta Maam Diarra et Diarra di ko may sama maam ju baax ji maam ji ma sargal maam ji nga xam ne si ne lu baax rek la may digal kooku mooy say Baye Bada Gueye di maam ji gën ci maam yi di ko may nag sama maam Kulo Waale bi soxna Mariam Gueye di ko may sama xarit ji Mariama di ko may Adama Jiite di ko may Siga bi nga xam ne moo jaar ci maquillage bi waaye di ko may tamit maam Diarra Ndiaye di ko may Siga Fall di ko may képp koo xam ne si ne yaa ngi may déggee waaw nag kooku mooy Ndeye Fatou Niane nag mooy waykat bi nga xam ne si ne dafa mën way xarañ ci li muy way kooku dégg nga li mu way Soxna Diarra xam nga ne li mu way Soxna Diarra tamit macha allah kooku mooy soxna Ndeye Fatou way rek lay def macha allah maa ngi koy may nag képp koo xam ne si ne yaa ngi may béggee képp koo xam ne si ne sopp nga ma di ko may nag maam Diarra yi yebaate yi nekk si classe bi maam Diarra Sarr ak maam Diarra Fall xale yi yebaate yi di ko may soxna mus liggéey di ko may képp koo xam ne yaa ngi may béggee di ko may képp koo xam ne si ne yaa ngi may sopp may naa ko képp koo xam ne si ne daal bëgg nga ma di ko may Ndiaye Pro tamit maa ngi koy may Mouhamed Sarr nee naa la waa ji baax jaa ngi noonu Mouhamed Sarr bi nga xam ne ñu bokk classe lu baax rek laa xam ci moom di ko may Bassirou Fall di ko borom góor gi nga xam ne si ne mooy julli wuute Ahmada bi nga xam ne bu nekkoon muy julli mu làng ji laa leen indiloon mbokki téléspectateurs yi ci li nga xam ne si ne mooy animation Soxna Diarra di nuyu képp koo xam ne si ne nag yaa ngi may sibir waaye nag di ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne si ne waaye Touba Ijab waa Touba Ijab nag mooy ay jeunes ay xale ndaw yoo xam ne si ne nag ñu ngi ci àdduna bi di liggéey lu baax ni ñoo ma jaarale ci ñëw bi gis nga macha allah rabbi ñu ñëw bu baax waaye tamit nag di ko may Siga Fall mi nga xam ne si ne moo jaar ci maquillage bi Siga Fall maquillage bu nice lay def képp koo xam ne bëgg nga maquillé dama gaaw ci ci Fall mu maquillage la waaye nag waa Ijab xool leen ci robe bu baax bi képp koo xam ne bëgg nga ay robe yu baax wala yeneen robe yoo xam ne si ne bëgg nga ko boo demee ci waa Touba Ijab ngeen commandé leen incha allah rabbi ay robe yu baax ay robe yu rafet ay robe yoo xam ne si ne raar na te normalement tubaarikàlla macha allah soo ko demee rek ay robe yu baax la ñuy defal ma jox leen numéro képp koo xam ne bëgg nga ci robe yu baax yi gaawal gaaw nga dem waa Touba Ijab nga leen woo ci 76 178 82 14 76 178 82 14 ñoom nag ñooy jaay robe yu baax yi am nañ ci robe yu bari yoo xam ne si waa Touba Ijab ñoo koy def ñoom ñoo ma solol macha allah di nuyu képp koo xam ne yaa ngi may bëggee di nuyu sama yaay di nuyu képp koo xam ne si ne yaa ngi may bëggee waaye di nuyu tamit ñi nga xam ne si ne ñooy waa groupe Fidèle mooy groupe yi nga xam ne si ne baax na njar nañ di nuyu nag képp koo xam ne si ne yaa ngi suivre seen site internet Ndiaye Pro nag nee naa leen mooy site bi nga xam ne moo gën
gën a rëy ci Bawol di nuyu képp ko xam ne yaa ngi sant di leen jox rendez-vous nag le 10 février incha allah rabbi ci Porokhane ndax di direct la leen koy defal ma yéen ñi nga xam ne demoo leen Porokhane nag ne nag yéen a ngi biir Porokhane ndax lépp loo xam ne seen xaw na fa wala lépp loo xam ne aw na fa incha allah rabbi yéen di ngeen ko suivre di leen nag jox rendez-vous incha allah rabbi le 10 février à Porokhane di leen wax merci beaucoup mbokki téléspectateurs yi xam ne yéen a ngi suivre maa ngi koy neexal wax leen maami Serigne Mbacke ku mu neex wax leen maami Serigne Mbacke ku mu neex muruto nan siyaare muruto nan siyaare képp kuy jullit na nga waaj ñuy siyaare Porokhane nan siyaare bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëggee liggéey bu xarañ liggéey bu tegu fi temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set